seen actu 44 point nuyu nañ leen comme niñ koy di faral di defee ak yéen tey nag may am sama invité bu xamante ne foog ñu waxtaan monsieur Faye nuyu naa la. maa ngi lay ziar soxna Thiaba soxna Thioro di rafet lu baax invitation bi di yaakaar ne waxtaan bi dina am lu mu jur jërëjëf. monsieur Faye suñu bëggoon xam tey ëmb. bon wax sa bopp ma day xaw a métti mais man Mouhamadou Faye laa tudd gars yi ñuy wax ëmma parce que certainement moo gën a gàtt moo gën a yomb alors donc judo Derklé amitié plutôt cité marine Derklé village numéro 91 alors jàngee école Amadou Ibrahima Seck mais Kassor avant Derklé 1 la tuddoon après ñu tuddee ko Amadou Ibrahima Seck après entré en sixième dem CEM David Diop après cela lycée Lamine Gueye jaar Khadim Rassoul un peu après bac dem université Gaston Berger de Saint-Louis loolu la loolu daal mooy Mouhamadou Faye mais daal nekk en tout cas doomu Derklé doomu cité marine voilà aussi di doomu Abdoulaye Faye nekkoon parti démocratique sénégalais nekkoon un compagnon bu président Abdoulaye Wade donc compagnonnage bi yàgg xam naa sax d'ailleurs loolu moo tax peut-être fibre politique bi xaw ma dugg parce que des bas âges quand même bu président Wade en tant que secrétaire général doon ñëw kër ga di seet si sama maam Adja Thioumbe ñoom ñëpp donc fa la ñuy toog ñoom si buntu kër gi alors comme dama soboon aussi bu ñu ñëwee toog di waxtaan rek damay ñëw toog fu nekk seen biir et cetera étant encore très jeune donc di dugg seen biir daal xam naa ne fa la ma fibre bi xam naa duggee quoi ñoom wàllu affaire bi voilà ensuite voilà donc le parcours scolaire bi loolu la universitaire après bon je suis économiste de formation aussi alors voilà. d'accord monsieur Faye comme ni nga ko waxee PDS ak ni mu bëree ay leader nga taamu Modou Diagne Fada lan moo la motivé ba tax nga taamu ko pour ànd ak moom. waaw xam nga ñun ñëpp ay doomu PDS lañ Abdoulaye Wade moom lañ gëm comme leader alors yàlla def aussi bi après élection locale 2014 fekk ne PDS jóge na pouvoir ñun ñu gëmoon ne que dañu waroon a tëggaat PDS c'est à changer doxalin parce que quand même parti bi màggoon na amoon na 40 ans et plus nekkoon na si ay jafe-jafe parce que déjà le leader ki ñu yaakaaroon ne ki ñu jàppoon ñun ñëpp ne mooy candidat et puis c'était vraiment notre candidat muy Karim Wade dafa nekkoon si diggante yoon et ñu bëgguñu woon que PDS dem élection bañ a dem élection donc pour ñun le moyen bu ñu amoon le seul moyen bu ñu amoon pour non seulement génne Karim Wade si loxo yi mu nekk mais surtout taxawal parti bu dëgër bu fort c'était d'amener des réformes alors si loolu lañ ne woon nañu proposer ay réformes à la direction du PDS ñu proposer réforme bi secrétaire général national Maître Abdoulaye Wade mais malheureusement il y a eu des incompréhensions mu bëri coow bëri wax trop ba xulooy am si ñu accuser ñu ne on est en de connivence avec l'adversaire coow li bëri et cetera alors que fondamentalement c'est que PDS parti bu rëy la bu mag la mais dañ gëmoon ne nit ñi parce que biñu gëj a renouveler PDS yàgg na donc amoon na ay section yoo xam ne ñi fa nekkoon ni ñu doon wax ñooy responsable section yooyu ñii génn nañ àdduna ñii démissionné nañ donc am na benn élan bu bees bu génnoon ay jeunes yu ñëwoon bëgg adhérer PDS mais malheureusement après amuñu woon fu ñu jaar amuñu woon buntu donc il fallait vraiment réorganiser le parti surtout parti bu yor pouvoir ak ñu opposition il fallait vraiment réorganiser ba nga gën a téye bànqaas yi parti bi gën dëgër mais malheureusement compréhension yooyu moom la am woon et ce qui s'en est suivi mais li si am solo mooy parce que ñun en réalité ñun ñoo porté woon loolu et comme Modou Diagne Fada xam nañ ne que cursus am si biir PDS surtout avec les jeunes nekkoon na lu am solo parce que ñu yaakaar ne que moom waroon na mën a bokk si ñiy porté kii des réformes ñiy porté combat réforme bi donc ñu dem seeti ko waxtaan ak moom et heureusement aussi ñu fekk ko moom aussi mu nekk dans des dispositions pour que effectivement ces réformes là ñu mën ko apporter donc ñu commencé si di liggéey commencé si di wax di dem bi coow lu jógee yàlla def ñu exclure ko du comité directeur
alors ñun ça nous a pas plu parce que quand même mënoo nekk ak nit si benn combat nga gëm combat bi nga jékki-jékki ñu ne moom lañ daax yéen daaxuñu leen alors bi ñu ko daaxee donc 100 membres du comité directeur plus de 100 membres quand même du comité directeur ñu ñëpp ñu génn ne moom la ñuy àndal moom la ñuy àndal en tout cas si li des si suñu avenir politique d'autant plus que ñun gëm nañu ne que Maître Wade amatul ambition politique loolu moom gëm nañ ne aussi que ñun ñëpp koo si jël si ñun sa biir xol Abdoulaye Wade moo si nekk et jusqu'à présent nii donc mais ñu ne ñun daal dañuy resté biir mais même bi ñu ko daaxee toog nañ 1 an ne duñ génn di xeex si biir approche élection législative 2017 ñu xam ni PDS ni fonctionné aussi ñu xam ne bu ñu fa nekkee di toog di wax dañ defar liste duñu investir kenn ku ne si réforme yi kenn ku bokk si réforme yi alors ñu ne nag nañ toog xool est-ce que dañuy créer parti wala dañuy juste rek àbbi récépissé comme ni ñu ko defee dem élection après ñëw dellu si PDS mais finalement bi ñu toogee toog di waxtaan fii si place du souvenir ñu toog di waxtaan ne est-ce que dañuy lan mooy suñu avenir politique si la suñu benn frère Mansour Ndiaye jóg taxaw ni kat gars yi assemblée générale consultative lañ convoqué woon mais damay proposer nañ ko def assemblée générale constitutive d'un parti politique donc pour dire que les choses sont arrivées naturellement fu ñu toog noonu si lañ ne akon parce que on avait convoqué tous les départements les 45 départements Sénégal diaspora bi ñëpp ñëwoon nañ une très forte mobilisation ñooñu ñu d'accord ne non fu mu nekk ni moom jot na que ñu jël suñu dessin ñu créer un autre parti politique donc loolu moo indi un peu la création de les démocrates réformateurs FDR-ISA. Voilà. situation politique réew mi fi mu toll nii tey yow ban jàngat nga ci am. waaw situation politique réew mi jàngat bi dafay li ñu si njëkk wax mooy programme dafa amatul si politique pour man parce que quand même débat politique warul yegg si yenn niveau yi surtout yenn niveau de violence yi nga xam ne moom la ñu constaté muy violence verbale de violence physique et cetera et de tout bord hein li ko indi mooy dañu xaw a bàyyi programme politique ak formation dans les partis politiques parce que boo amee looy proposer Sénégal soxla wolo di bander les muscles wala ngay yuuxu di saaga di am langage bu xaw doy waar pour nit ñi fal la parce que et puis ku yaakaar Sénégal que dinañ la fal si histoire si coow si saaga yaa ngi nax sa bopp les gens sont très éveillés ku fi falu rek c'est parce que da nga teg nit ñi seen loxo lu leer ñu wóolu la si sa comportement wóolu la si sa mën liggéey wóolu la aussi si en tout cas ay valeurs yu nga xam ne moom ngay incarner parce que ñun Sénégal aussi loolu lañ xam mais la situation politique actuelle elle est dafa xaw doy waar parce que il faut ñu dellu si donc si ces fondamentaux là dellu si li nga xam ne mooy lan la ñuy proposer askan wi pour bu ñu yàlla joxee mairie wala bu yàlla joxee nguur wala bu yàlla joxee leneen et cetera donc vraiment il faut que les gens reviennent un peu à la raison xaw a dal si wax tuuti dal ndaxte dara jaru fi dara koo fi gaañ yaa koy faj koo fi fat yaa koy jàll ji yaa koy suuli ji parce que lien yi am suñu si réew mi duggante bi ñu duggante tax na jarul en tout cas politique ak leneen religion sax jarul ko waxtuma ak leneen jarul xiiroo bi jarul ŋaayo bi ku nekk da nga am loo yaakaar ku nekk da nga am ne ñu ñëpp defar réew moo tax ñu jóg yoon yi ñoo bokkul certes donc étant donné que yoon yi bokkul mais ñoo bokk fi ñu jëm il faut que aussi ñu bañ si ñaawoo man en tout cas c'est ce que je dis à Dieuppeul Derklé mi nga xam ne fa lay milité élection locale ñëw na ku nekk na dox li ngay dox mais bu may dox di bay di campagne sama beneen adversaire di campagne ñu croisanté mais dañuy taxaw nuyoo saafonte ku nekk dem si yoon et ça wàññiwul dara sama degré d'engagement wàññiwul dara si fulla ak fayda bi nga xam ne moom lañu war a doxal pour que képp ku war a dem si élection nga mën si dem convenablement mais vraiment daal encore une fois di rappeler ñëpp ne il faut que ñu dal ñun ñëpp wàññi coow li jaru ko fi daf ko fi jarul mais surtout nañu respectante joxante cër joxante ku nekk jox la sa worma joxante worma donc yaakaar naa loolu bu ñu ko defee incha allah dëkk bi dina am jàmm. seen candidat ci élection locale yi. non ñun LDR-Yeesal dafa bokk si coalition Benno Bokk Yaakaar donc élection locale yi si Sénégal yëpp fépp foo xam ne candidat Benno Bokk Yaakaar moom la investir kooku mooy suñu candidat à Dakar fii man dans la commune de Dieuppeul Derklé
Ababacar Sadikh Bèye le directeur du pôle moom mooy la tête de liste majoritaire man maay la tête de liste proportionnelle pour la liste Benno Bokk Yaakaar mais à Dakar c'est Diouf Sarr en tout cas qui est notre candidat et incha allah dinañ def lépp taxaw si ba mu gagné mairie parce que xam nañ ne que fu mu nekk nii fi ñu jëm et tous les profils de candidats yoo xam ne moom la ñu présenté Diouf Sarr présente le meilleur profil moo si gën a taxaw et Benno Bokk Yaakaar aussi ñoo gën a am programme de gestion de ville parce que aussi gis nañ li fi nekkoon durant 7 ans am na équipe municipale fi nekkoon tey waruñu taxaw di naan dañuy laaj c'est un bilan qu'on doit présenter aux Dakarois ne lan lañ fi def li ñu def baax na wala baaxul et les Dakarois vont apprécier mais fu mu nekk nii si candidat yi nga xam ne que ñoom lañ fi gis Diouf Sarr en tout cas présente le meilleur profil et puis warma c'est-à-dire cër bi yi ñuy war a jox nit pense que boo nee candidat nga soxlawuloo di yuuxu di coow di indi problème pour nit ñi di la fàttaliku waxal rek ne candidat nga programme bii laa am pour Dakar programme bii laa am pour les communes nit ñi dañuy apprécier kan la ñuy falal kan la ñuy voter mais en tout cas ñun daal Benno Bokk Yaakaar lañ si lañ nekk Diouf Sarr incha allah mooy futur maire de Dakar dañ si liggéey dinañ si taxaw dinañ si wax Babacar Sadikh Bèye incha allah sera le maire de Dieuppeul-Derklé waaw et toutes les communes aussi yi nga xam ne que Benno Bokk Yaakaar moo fa nekk à Dakar en tout cas ñi ngi liggéey pour que ces élections là que Benno Bokk Yaakaar gagné ko largement dans le département de Dakar parce que il est temps quand même que Dakar génne beneen visage que Dakar les projets structurants yi nga xam ne moo am Dakar ñu indi ko Dakar au grand bénéfice des Dakarois et des Dakaroises loolu moo sam solo. lan ngay tàggatoo. waaw di la gërëm di leen remercier bu baax di ñaan yàlla yokku leen bu baax et dëkk bi daal nii la ñoo ko bokk ñun ñëpp ku si nekk na suy jouer sa wàll rek yéen aussi am ngeen sa wàll bu rëy yéen tas ko xabaar yi li ñuy wax tas xabaar nee naa leen tas xabaar lu doy war la war nañu xool beneen mu olof bu koy gën a yàgg parce que xabaar yi mën na baax comme mën na bon et souvent ça passe très vite dañuy wax fii tey rek balaa midi wala balaa kii Sénégal yëpp yëg ko àdduna yëpp yëg ko donc nañ en tout cas seen liggéey am na solo bu baax si en tout cas conscientisation nit ñi si defar nit ñi donc ñu ngi leen si fees bu baax di leen si gërëm waaw di ñaan yàlla beneen daje incha allah yàlla yokku xewal yi jërëjëf.